dernière question alors président dafa ne moom bu jógee ci nguur gi day dëkk day dëkk Sénégal parce que dañoo gis ancien président yu bari bi ñu paree ci nguur bi dañ génn bon Abdou Diouf Ablaye Wade ñu ngi dem ñu ngi ñëwaat surtout Ablaye Wade bari na lu mu résider fii alors lan mooy doon ëllëgu président de la République Macky Sall bu nekkatul ci bopp nguur gi bu dee yéen ay ñoñam yéen a toog ndax da ngeen di dévier PSE bi ndax da ngeen di wut seen yoonu bopp war a da ngeen koy def genre mentor parce que xaw ma kan moo toog fi mais nee na am na ku ne président de la République mën na jëriñ Sénégal lu raw lu mu ko jëriñ ci biir mandaam ndax parcours bi mu am bu ñu demee ba ca cëppaandaw ba le Sénégal aura encore besoin de lui bu ñu li daloon Thabo Mbeki ak Nelson Mandela par exemple boo ñëwee Afrique gis Thabo Mbeki nan nga gisee ëllëgu président Macky Sall après le coup. xawma kan moo la wax loolu. mais xawma kan moo la ko wax. dama xamul kan moo ko mais ki la wax loolu. li mu wax loolu noonu la war a demee. président moi je suis de ceux qui pensent warul sax dem feneen. dafa war a toog ci réew mi. dafa war a non de toute façon dafa war a toog ci réew d'abord c'est ça le Sénégal. dafa war a toog ci réew mi expérience bi mu am expertise bi mu am mais surtout laab biir bi mu laab biir ku mënti jël réew mi que ce soit quelqu'un de sa mouvance ce que je souhaite que mu doon quelqu'un boo xam ne même bokkul ci mouvance am bëgguma loolu am mais dafa doon koo xam ne dañ ko war a wormaal dafa doon koo xam ne dañ ko war a téye ndax li mu def la ñuy egg ci discours 3 juillet bi tout ce qui s'est passé au Sénégal c'est un homme dont le Sénégal doit être fier c'est un homme que le Sénégal doit aduler et le Sénégal l'adule les mots ne sont pas de trop fii la war a nekk ak nit ñi ku am soxla ku am xalaat ku bëgg a def dara dem waxtaan ak moom maintenant man gisuma beneen solution bu mën a defar Sénégal lu dul plan Sénégal émergent plan Sénégal émergent nag plan wu Macky Sall te xam naa ni bu ñu mettre en œuvre plan wu Sénégal émergent ak jàppalu président Macky Sall avec ou sans la présidence de la République di doxee ni ça va. exemple bi taw bi nekk à cheval sur 2 bastions et loolu mbir la boo xam ne dooleel na ko yow nga nekk pulaar on l'oublie yow mais ñu ne parfois ils disent Amadou booy Dakar nga est-ce que xalaat nga ne yow vous êtes une synthèse de la culture sénégalaise est-ce que en vous. non je loolu damay bàyyi sénégalais yi wax ko. mais est-ce que en vous mun nañu gis. oui mais non un sénégalais qui peut nous ressembler. c'est-à-dire que le débat qui me gêne le plus. bu ma ko déggee ñu koy wax mooy débat wu xeetoo. moi ça me gêne ça me fait très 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 mal. non loolu du xeetoo. non damay wax débat boobu bu ma ko déggee. c'est notre richesse en fait. oui mais dama bëgg wax ni Sénégal ñun ñëpp benn lañ ñun ñëpp ay mbokk lañu. man à l'intérieur des régions je ne vois pas de frontières. c'est vrai localité bu nekk am na lu fay gën a fës mais ku mel ni man Grand Dakar nga juddoo bon yàlla moo ko dogal même si je suis issu d'une famille pulaar qui est venue du nord mais ma vie c'est plus à Dakar laa xam moo tax Dakar c'est une terre de symbiose hein ñi dëkk fii ci sa wet ñoom ñooy say mbokk demain seeni doom ñooy takkante seeni njaboot ñooy et commencé na am d'ailleurs dans les régions et je pense que richesse boobu dañ ko war a continuer di ko poursuivre moo tax bon j'ai la chance d'être un homme très ouvert ut ay xarit fu nekk am ay xarit fu nekk. merci beaucoup Amadou Ba. Premier ministre mais maa ngi lay du Sénégal responsable APR à Dakar. duma conclure. waaw dama lay bàyyi nga conclure damay rappeler rek ki nekkoon sama ganu tey bi